kaso. kon kaso yonent yàlla yusufa rek moom la ñu yàlla nattoo. kaso maam borom Tuuba rek la ñu yàlla nattoo. kaso sama turandoo Seydi Cheikh Ahmad Tijaani Si al Maktoum moom la ma yàlla nattoo. yàlla dogal itam ñu dugg fa ci dignité, musuñoo jéggulu, musuñoo ñaan, musuñoo woppulu. tabaarakallaahu dem doonub taalube rek ubbi daara di jàngale. ña fa nekk bëgg ñu lool, fonk ñu lool, ba bu ñu sañoon sax ñoom am na ku ma ne sëñ bi tee nga fee defaat weer. tabaarakallaahu ndax rek cofeel gu mu am tabaarakallaahu ci sama jëmm ak nekkin bu rafet bu ma fa nekkee. kilifa yëpp sopp ma te yàlla tax, ndax xam ne exemple la ci kaso bi. tabaarakallaahu ci yar ak teggin ak jàngale ak orienté nit ñi ci diine. allahuma la adur. kon macha allahu su fekkee ne damay wax rek tabaarakallaahu di ko teg ci njortu lu rafet, dama naan mission rek la nu doon doxi neen ko ci mbaaxu yàlla, ndax fii rek la ma yàlla mënoon a jaarale ma doxal ko mission boobu ci kaso bi. te alhamdulillah lal naa fa dara, jàngale naa fa laxdari, jàngale naa fa ashma bi, tabaarakallaahu orienté naa nit ñi ci tariqa bi, yeesal naa fa tabaarakallaahu. fekk naa fa itam doxalin yoo xam ne dëppawut ak diine. macha allahu am na ñoo xam ne yàgg nañu fa gisuñu ko leen ñaanal, ñu yaakaar ko ci man, sàkku ci man ñaan, ma ñaanal leen yàlla dimbali leen. am na fa ñoo xam ne ci sama kanam la ñu génnee kaso bi. loolu mbaaxu yàlla la.